bismillah waa Sénégal gii moom li fi xew lan la looloo jara laaj mbéte koy joué film terminé yéene kay ne en tout cas Sénégal day waaw ma ne la musiba mbaa ba ko may nga xam ne kon moo fi am léegi ne la day ëpp na wàllum agression gi nga xam ne daal léegi nitul léegi ma ne la ñi nga xam ne kon nañ leen di sàcc na leen coppet xale yi nga xam ne dañ leen di rey nag looloo jaaxal ñëpp ma ne la xoolal ma ko ne kii ñaari atu yàlla kese la dañu koo rey kon ca tëngee te inna lillahi wa inna ilayhi rajiun ma ne la am na ci beneen xale bu jigéen boo xam ne day dañu ko doon ren di mu rëcc la ilaha illallah laase ma ne la ko ne kii dañu ko sàcc ñu ne deen ni waaye ñu daal di koy rey ca diwaanu tëngee Fallou Diop lay wuyoo ma ne ci benn mbuus tey lañu ko gis booba ca boppam kon dañu koo wat la ilaha illallah ma ne la askanu Rufisque googee waaw mais surtout ñu rey kon benn waajoo xam ne dañoo yaakaaroon ne moo rey Fallou Diop te waajo day ma ne la feeraay kon la doon wut police ca boppam kon ñoo ca dugg daal di sànni nag ay grenade lacrymogène day mbooloo ma kon daal di tas noo réew mi tas l'Observateur ne musiba mbaa bokkumba lu ñaawa ngi ni lee ojo xale bi day alxamis ba léegi ni lee dañ ne kon daa réeroon Serigne Fallou Diop lay wuyoo waaye ci benn mbuus ni law day lañu ko gis la ilaha illallah ma ne la ma nga faatu laa lay wax ni lee weñ yaa ngi koy biiw ëpp na la ëpp kay mooy la ñuy def jigéen ñi ba léegi ni lee Vox Populi ne enquête boo xam ni kon waarar yi ñoo ko def day ca Kolda waaw ma ne la ñetti téeméer ak fanweer ci ay jigéen yi ñu mitital kon ci wàllum sëy waaw ñeent fukk ak juróom benn ya day dañoo yegg seen kaw violé leen la ilaha illallah birima ci tribune yéene kaay ne waaye yow lii xew ci biir réew mi moom Sénégal lan la yow am réew moo xam ni day 100% nit ñëpp dañoo gëm kon yàlla ay jullit ak chrétien lañu waaw jëm suñ jaaw joo ëpp jëlee moom nan la fi mën a amee looloo jaaxal ñëpp nit ñi nga xam ni kon ñu ngi leen di rey ni leen lii num fi mën a amee ay xale yoo xam ni kon xamuñu dara ñu leen di faat kon di leen supprimer waa jigéen ñi nga xam ne dañ leen di éliminer am na ñenn ñoo xam ni kon dem nañ ba jàpp ne lii daal wàllum sacrifice kese la waaw ak élection yi nga xam ni kon ñu ngi waaj a ñëw ne ay waaye lii lu ko fi jar lan moo ko fi jar bëgg alal bëgg nguur bëgg tur waaye nag nañ def lu leen neex barke Rasulullah borom kun fa yëkkoon tey borom bët bu rëy bi borom mbaar maa ngi nii ki mën a ate ki nii tiim ñu ñoom bandi yi yëpp di reykatu nit yi lée ñoom sàcc yi wallaay bi sa ngi dëkk ki daxa atekat yëpp dana leen ate kookoy subhanahu wa taala ñuy rey tribune yéene kaay ne sénégalais yi nga xam ne ñu ngi leen di rey ca bitim réew kay ca Espagne waaw président Macky Sall démb ca conseil des ministres ba day daal dinay woo nag kilifay espagnol yooyee waaw ñu daal di ci indi nag ay dindi ne leer li leer ba leer mooy grève ba day ca école ba léegi ni le kon jeexagul wal fa diri ne déet mbir mi kay daa xeeñul sax nag neex maarte Italie la ilaha illallah ma ne la gis nga waa C6 nee ma syndicaliste yo waaw tey lañ ko gën a taral laa la wax parce que ñaar fukki fan ak ñaar ci weeru mars bi le nee ma ginnaaw suba ak fukki fan ak benn ci weeru avril bi le di ñëw day waaw grève total la ilaha illallah te ñoom jàngalekat yi day waaw nee nañu gis nga buñ demee feetu pak ba dellu si waat waaw danañ koy laabaliwaat continuer kon grève baax la ilaha illallah yéen kaa gi ne bojo Macky Sall yi day ma ne la suqi waaw léegi nag ñoo commencé kon di xas ak attaqué jàngalekat ya parce que ginnaaw maître Djibril War ak fa Mayel Thiam waaw mu bërëg loo day ma ngay attaqué na kon jàngalekat ya Idrissa Seck day attaqué na couverture maladie universelle ubbil wal fajiri yéene kaay Idrissa Seck ne dara ay bàkk la rek door biir slogan xuusma ñàpp la parce que yow mutuelle de santé yi nga xam ne kon jot naa faa jaar yëpp mutuelle yi daanu na nekk nañ en faillite couverture maladie universelle bi waaw ñaata la yoreel kon hôpital yi laa la wax ci ay bor ñaata cay la santé wér-gu-yaram wàllum wér-gu-yaram go kay la santé tribune yéene kaay nee na ñi nga xam ne day dañoo am kon feebaru roño gi insuffisance rénale waaw seen yaakaar tas na de njàqare gi soo xam ne kay moom la ñuy dund maar di Italie parce que machine ba nga xam ne moo nekkoon ci hôpital Aristide Le Dantec machine ma mujj nañ koo tëj la ilaha illallah la ilaha illallah ay waay laalal bant waay maa la wax li am na benn malade day waaw nee na ñun de bu ñu defee jëlee si ba pare waaw xanaa ci la ñu war a tane waaye ci la ñuy gën a am miti laa la wax marti Italie la ilaha illallah réew moo xam ni ña ngay kaas machine cancer machine dialyse ba tëniñu ko Mago Aliou Sall day ma ngay changé constitution ba ñemewu ko laas de ma kay ngay changé cartum réew ma de constitution ba de Vox Populi ne mooy yéeneem de ma ki day changé constitution ba ak code électoral ba la nar way Samba la ko tujjee yéene kaay ne ma ne la présidentielle 2019 day Macky Sall daal d'accord na ca wàllum parrainage ba ngir indi ay coppite kay constitution bi ak code électoral bi ci boppam léegi kay bépp candidat boo xam ne bëgg ngaa bokk ci élection présidentielle yi day waaw gën a gàtt téeméer boo jël benn ba danañ la votel loolay dëgg ci juróom-ñaari région yi waaw maanaam région bu ne gën a gàtt war nga faa am nag ñaari junni ci ay carte way illaa ci réew mi yëpp gën a gàtt war nga am juróom benn fukk ak juróom di 65 000 ci ay présidentielles yi présidentielles yoo yee Karim Wade du bokk de mardi gali ubbil termine yéene kay nee na Macky Sall ci boppam laa lay wax nii mooy tere Karim Wade bokk ci élection présidentielle yi Karim de leen ko tax bokk mooy xeex rapport de force wàcc ci mbedd mi rayante gaay way la mu fay téeméer ak fanweer ak juróom-ñett ci ay milliards bu ko deful de yàlla xam na ni Karim Wade réew mi du fi bokk ci élection yi laa la wax parce que ambassadeur u Arabie Saoudite ba day dégg ngeen lim fi waxoon seen jotaay la woon waaw waa dine waa Qatar bëggoon nañoo indi Karim Wade ci weeru koor gi waaye gouvernement bu Sénégal ci boppam moo lànk ndaare kon tëdd ca suuf ñëw Aminata Touré ci la Soleil yéene kaay ak laas ne man daal Mimi yaakaar naa ni Karim Wade buy ñëw xanaa dina indaale na téeméer ak fanweer ak juróom-ñett kon ci ay milliards te gis nga réew mi balaa présidentielle yi dañ fi gis ay mbootu ngoox yi ngoox waaw yu fi ngand lu ba tol ni nag laa la wax Vox Populi ne
nguur gi day xanaa xale yi bokkuñ ci professeur Moustapha Diaw ne kay par force Mbacké Seck bu réew bi ne yow mënoo yor am réew moo xam ne ay jeunes rek a fa ne ba pare jeunes yooyee ñu bëgg leen a def ay tàccukat ay spectateur toog di seetaan Mamadou Massaly ne gis nga boo bëggee dégg dëgg directoire de campagne ñi xale yaa fa war a ne politique xale Moubarak Lo ne wutuk liggéeyu xale yooyee l'emploi des jeunes waaw wallaay bu fi kalaatee rek maar di bombe sociale laaste moo tax waa Eureka Oil day bu dem ba ka nee nañu 2018 bi am nañu yéene junni ak ñetti téeméer ci ay ndaw ñu wutal leen liggéey loolay dëgg laaste Aminata Angélique Manga journaliste RTS te mu nekk ministre léegi waaw rangatina waa RTS te maa la ko wax journaliste RTS yëpp kay léegi ña ngay dem APR yaa jum wala maa jum loolu am xoolal Thierno Amadou Sy nee na léegi taxawal na mouvement ngir Macky Sall am deuxième mandat way saba ñu ne déet ni waay Nafissatou Diouf journaliste RTS nee na da ngay lay milité léegi ngir Macky Sall am deuxième mandat ñëw Walfadjri ne waa kuréel gi nga xam ne daa njaboote jabaru ministre yi nag jabaru Mor Ngom mooy seen présidente bi jabaru ministre Ismaïla Madior Fall ma nga ca biir jabaru ministre Mame Mbaye Niang ma nga ca biir lañ bëgg daal mooy Macky am deuxième mandat cay deuxième mandat alaaji man daal ñiy revue de presse ci réew mi yëpp laay wax ñu indi seeni jabar defar association ñun tamit jabaru Ablaye Bob jabaru Mamadou Mohamed Ndiaye Ndeye Marème Ndiaye jabaru Mor Gueye Oxygène jabaru Fabrice Ndiama jabaru Dame Ndiaye réew mi FM mantulaay tubandooy ñu jàppale ma am deuxième mandat sama bamba daal di marché boo paree ma ne la alaaji tëjal